ma bëggoon na ñëw rek ci beneen anam bu njëkk bi dama ci cof rek muy mbiri Wally Seck man bi ma gisee mu génn def sorti dem naa ci barre de recherche yi bindaat Wally Seck parce que li ma gëmoon mooy vidéo bi moom dafa yàgg waaye du lu bees ndax ci moment bii lan moo fi ñor ba ñu koy màcc lu fi jar ab sorti man de yëguma ko xëy na nag moom moo ko yëg ndax mbir yi dafa gënoon a metti ci Wally Seck metti lool tombeeg way juróom doon génn àddina magam génn àddina yaayam génn àddina ñu tudd ko ci mbir yi ci moment boobu Wally Seck waroon na mën a génn def sorti wax ak sénégalais yi wax ak ay fansam dalal seen xel mais ñu gis ni dafa maye pat maye silence ba ci moment bi barki démb lan moo war a mën a jaral Wally Seck mu génn man question boobu laay posé parce que amul kenn ku ko attaqué amul kenn ku ko tuumaal wala ku ko justice a waxoon def koo soxla alors ci loo xam ne nee nga yow oto nga jaay doomu président de la république loolu kay Seck yow mën naa justifier yow politico amoo mouvement amoo parti politique nee nga faroo fenn dégg naa ba tàyyi ci concert mu ni man faruma fenn nañ ma génn ci seen yooyu kon jàpp naa ni bu la justice convoqué rek li nga war a def mooy dem wuy ji waaye itam dama dégg ci wax ji mu ni nee nañ ma fi maa faat sama waajur wu góor ak wu jigéen ngir disque d'or wala ngir ay pouvoir loolu moom wax dëgg yàlla waa showbiz ñoo la ko daan wax waa showbiz ñoo la daan wax loolu waaye def naa politique bi daawuñu la wax loolu ñaareel bet jafe-jafe yi sa waajur amoon yëpp di suñu waajur mi Thione Seck yàlla na yàlla yokk leeram Macky Sall ko teg sarak ji ñu jàppoon Macky Sall ko teg ba ci yow sa dossier bii nga am président Diomaye Diakhar Faye da koo fekk ci table bi maanaam ministre de la justice da koo fekk ci table ji waaye nekkul loo xam ni nguuru Diomaye moo créé dossier bi wala moo tëgg dossier bi dossier yi fi lañ ko fekk mu am trace ñu gis ay mbir loolu tax justice wala dama fi gisoon nag ndaw suñ fi jiiñoon ab affaire oto muy Mame Ndiaye Savon bi ko justice soxlaa wala biñ demee ba justice soxla ci ay enquête dañoo enquête après bàyyi ko mu dem ak ñeneen ak ñeneen kon man de may ñaan Wally Seck bu ko justice soxlaa jarul woon muy génn moo tax man am na kilifa gu ma waxal ma ne ko Wally de ndeysaan ñàkk waajuram nag mi ngi doog a feeñ dëgg waaw ndax sorte bii bu baayam doon dund du ko def bu yaayam doon dund mu di ko déggal du ko def ndax sorte bi ñurut wax dëgg yàlla dañ laa soxla ci ay affaire oto yaa ngi téye lépp am nga preuve yëpp bàyyil ba mu ñor buñ la wooyee nga dem wuy ji wane affaire yi dem yow jotewoo nguurug Sénégal sa scène nga yor ci ngay liggéey yor say artiste di tëgg di way di def di bégal sénégalais yi amoo kenn problème amoo mouvement nekkoo menace ci kenn laajoo réew mi laajoo maire nekk bëggoo nekk député bëggoo nekk ministre yaa ngi ci sa yoon kon amul benn pour man lu war a tax sortie bi ak li nga génnee waaye li ci gën a doy waar nag mooy Omaro mi ci dugg te Wally problème bu muy nar a am boo sàggantul Omaro moo koy indil ci sortie yi dégg naa keneen ku waxaat leneen loo xam ni ci ay xaritam yoo xam ni seen sortie yi bu ñu deful ndànk ñu leen indil jafe-jafe Omaro nee na buñ jàppee Wally te teg ko ci yoon dana nangu dogal bi waaye buñ ko jàppee te teguñu ko ci yoon ñu bàyyi seen bakkan Omaro moo gën a ñeme yàlla ci Sénégal du bàyyi benn bakkan gis nga lii Wally di kaas ci showbiz bi Omaro mi moo njëkk a toog jëmmarloo ci ak moom keroog ba mu bootee Sidi Diop ni ko maay sa baay Sidi Diop am concert ñu ne xaw ma dañ faa sànni lan dafa génn attaqué sax faramaare ni joxar bi leen baaraam ni ku laal Sidi sama bakkan bi ci ngay jaar wax yu baree bari lépp fi la ñu fekk showbiz ba mu xëyaat dem ci Wally ni jël naa bakkan bi jox Wally kon ma jàpp ni bu ñu convoqué Wally li la war ci wetu Wally nit soo ko bëggee da nga koy jàppale cas bi critique na metti na Wally def na sortie bi ñurut warul woon a génn
parce que amagul lu fi ñor bañ koy macc amagul loo xam ne lu actualité la ba mu jar génn da ngaa waroon a wéet ak sa xarit waaw man xaw ma bi muy génn fan la Youssou nekkoon Youssou Dieng bi muy génn xaw ma fan la délégué Amar nekkoon waaye bi muy génn xaw ma fan la mën nga koo lim ba mu jeex waaye bu fekkee ni tey da nga am benn conseil bu mel ni Omaro muy nekk sa wet Omaro jariñu la lu dul boo ñandoo jox ko mu jël dugal ci poosam boo xaaxandikoo jox ko mu dugal ci poosam boo fompoo jox ko mu dugal ci poosam boo tuflee jox ko mu dugal ci poosam wax dëgg yàlla kooku nag mënul gis say erreur moo tax man daal maa ngi koy ñaan en tant que jeune comme moom yii bu amatee na toog waxtaan ak ay entourage am bala moo def sorti justice Sénégal moo la soxla da ngaa jaay oto doomu président de la république loolu amul benn problème da ngay dem wuy ji teg say preuve dem ñibbi te boo demee wuy ji da ngay dem ñibbi wax dëgg yàlla damaa yor oto dawal ko 1 an doomu njiitu réew gis ko ma jaay ko waali loolu amul benn problème doo ko ci am kenn du la ci indil benn problème ndax yaa jël sa oto jënd ko fayal ko douane fayal ko say taxi fayal ko lépp dawal ko ci dëkk bi 1 an mu lew la légal nga jël ko jaay ko loolu ban problème moo ci am jërul sorti jërul damaa ñàkk yaay jërul damaa ñàkk baay Sénégal yu bëree ngi ñàkk li nga ñàkk waaye am na lu leen ëppalee am na sénégalais boo xam ne amul ndey amul baay amul mag waaye amul lu mu dugal ci biiram yow au moins yàlla xañ na la lii waaye yàlla may na la wërsëg nag wax dëgg yàlla woo mën a dundee ba dundal ay nit bay may ay nit am na nit yu bari yoo xam ne ci sa wërsëg la ñuy dund loolu sant yàlla la am na nit yoo xam ni ci sa wërsëg la ñuy dund te loolu wax dëgg yàlla sant yàlla la kon nag man de ci sama vidéo bi képp laa am nag su ma amoon lu may ñaan daal dama lay ñaan boo waratee génn nga wut entourage bu lay xelal te bañ a laaj nit ñoo xam ni boo xaaxndikoo ñu jël dugal seen poos boo tuflee ñu jël dugal seen poos